Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla noo ngi dellu siwaat di tuubal borom bi di sàkku njëggalam di ñaan mu saxal nu ci njubam gi bokk yi nag bu ngeen seetloo xutba bi jiitu woon bi weesu ci mooy yàlla lañ ko jëme woon ak lor yi mën a andi bi ci toog ñu ubbi bunt bi nga xam ne mooy tax soo mooyee yàlla nga mën ca set te mooy tuub waaye nag bokk yi daa mel ni mbir mi du jubóog sa boroom rekk waaye jubóog àdduna ci la bokk ñi nga séqal àdduna bi te mooy jaamu yàlla yi moo tax boo moyee yàlla ba tuubit am na beneen bu des te mooy sa digg ak jaamu yàlla yi loolu nag yu baree bari la tey ñu jukki ca benn boo xam ne bu sew la waaye bu bari lu muy yàq la loolu mooy lan mooy añaan bokk yi lislaam diina la joo xam ne daa bëgg nit ñi bëggante soppante moo tax bépp feebar boo xam ne mën naa yàq mbooloo mi seenu ànd ak seenu bennoo loola da koy xeex te ku ne xam ne ne loolu añaan ca la bokk ndax bokk yi añaan léeg-léeg du yem rek ci nga lor ki nga añaane wala ñi ko wër ay njabootam ay xaritam wala ay soppeem waaye mën naa jur ay yàqu-yàqu yu baree bari bokk yi nag añaan léeg-léeg mu tàmbulee ci mere nit wala bañ ko mu jur ba sa xol du sedd mukk lu dul nga gis ne rek moom mi ngi ci ab safaan wala boog léeg-léeg sax li tax nga di ko mere mooy xéewal gu ko yàlla jox goo xam ne moom li feek mi ngi koy téye rek yow nga di ko mere di ko añaane moo tax bokk yi mën nañoo wax ne ku añaan moom ci société maanaam yàqkat bu mag la boo xam ne luñ fi tabax ci lu baax mën na ko yàq waaye bokk yi léeg-léeg añaan it xëy na aada mën na koo tekki waaye tekki yi nu diine bi moo ëpp solo ndax léeg-léeg soo ko tekki yi nu aada rek day woyof ci sa xol ndax da ngay defee ne mbiri aada la rek waaye diine amu ci yoon te bokk yi yu baree bari day laaj léeg-léeg ñu ciy taxaw ci ni ko diine déggee ba nga xam ne yow dégginu diine boobu mooy nekk ci sa xol mooy taxit nga xam la ca war a topp nag boo ko defee sa digg ak sa boroom bokk yi añaan mooy loo xam ne li muy jëmmal mooy yow daal xéewal gi nga xam ne ki nga teg sa bët am na ko daal moom nga bëgg rek mu jóge fi boo xale moo xam alal la moo xam daraja la moo xam lu mën a doon lu yàlla joxe rek ab juddu wala lu mën a doon loo xam ne nit daal dana ko yëg di ko sant yàlla di ko xéewaloo yow nag loola moom nga munta xajoo bokk yi li ci gën a doy waar léeg-léeg dooyam ci mu nekk ci sa xol rek di nux yi waaye léeg-léeg sax nga def ci ay pexe loo ko yàqee léeg-léeg nga am ci ñoo xam ne danañ dox ngir yàq loola wax ak kii def ak kii koo xam ne daal yaakaar nañ ne mën naa fexe ba lii yàqu wala mu tàggoog moom nga wax ca ak moom moo tax bokk yi iñaan lu yëg-yëg bu rëy lay doon ci nit ki nga xam ne la ca jiitu mooy day gis xéewali ci keneen ki waaye nag du yem ci gis ko rek day ñaan
ak a mébét ak a dox léeg-léeg ni ma ko waxee woon ngir mu tàggoog moom ngir da cee fiir daal bu sañoon daal kii moom du ko am wala sax léeg-léeg du ma ko am mu am ko la léeg-léeg sax waxuma la nga ne du ko am waaye léeg-léeg sax da nga dul bëgg mu amandoo ko ak yow moo tax mbokk yi soo demee ci alquranul karim am na fu muy waxee loo xam ne mën naa doon maanaa ci añaan mu ne am na ñoo xam ne su leen musiba dalee su leen lu baax dikkalee ngeen am lu baax daal ñoom dañuy mer waaye su musiba dalee ci seen kaw nag dañuy bëgg ñoom mbokk yi loolu ci añaan màndarga la ci te añaan nag lu mat di muslu la ndax sunu borom ci boppam da ko boole ci yim doon muslu boo demee ca sóoratul falaq ma ngay muslu ci ku añaan su añaanee aji añaan su añaanee ndax mooy wane ne dugg na ca xolam te ma nga ca boo moytuwul fexey noo tàggoog li nga am lim lay añaane moo tax sëriñ Tuubaa radiyallahu an nee na añaan day yàq ak jaamu yàlla te it nag mën naa sóob nit ci def ab safaan mooy li ñu waxoon sànq wax fii wala nga def fii lu tax nit ki tàggoog li nga koy añaane mu ne nag waaye li ci doy waar mooy day feebar boo xam ne day yàgg na fi lool te nag léeg-léeg sax nee na boroom xam-xam du ci mucc waxuma la ak ñi ci des loolu di lu mat a bàyyi xel mat a taxaw ndax kon mooy lu yaatu la mën naa am ki koy wax sax waxtaane sax mën na caa bopp kon loolu mooy lu mat a muslu la te mat a xeex ak sa bakkan ba tàggoog moom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sa lu baax lu mu bari bari añaan moom mën na koo yàq mën ngaa dëkkee jaamu yàlla ne ca jàkka ja ne ca koor ga bu guddee doo nelaw waaye añaan nag mi ngi ci sa xol su boobaa loo def ci yu baax yooyu añaan gi moo koy yàq moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu an nee na am na añaan ñetti juróomi mbir yoo xam ne moom lay andi mooy bi ñu waxoon sànq mooy yàq jaamu yàlla gi bi ci tegee mooy dalay tax a def ab safaan ngir lépp loo mën a def ci safaan rek ngir niñ ko waxee woon sànq ki ngay añaane tàggoog li nga koy añaane boo moytuwul da nga ko def la ca tege it mooy gumba xol lay tekki ndax xol bu gumba mooy tax nga gis xéewali yàlla yi ci keneen tàllaloo sa loxo sa boroom ñaan ko waaye ngay xalaat mu tàggoog moom loolu la ca tege itam mooy gàcce rek moo la ci taw fekk ndax sunu boroom moom mooy joxe te mooy jël loolu ne ci sa xol lu tax mu teggee ko ba ca tegee nag mooy ci naqar nga dëkk ngay dëkk ndax li feek yaa ngi gis loolu rek yow moom doo am jàmm ndax sa jàmm mooy na tàggoog moom kon ci fitna ngay dëkk moo tax imaamul Xasaali waxoon ne dëgg-dëgg daal ki iñaan moom lim bëgg du ko mën a am mukk moo tax ci naqar lay dëkk ndax lim bëgg mooy xéewali yàlla yi mu jox jaamam yi moom la bëgg mu tegge mu tàgg ñu tàggoog moom te nee na ñi muy xeex it mooy jaamu yàlla yi ndax ñooñu jaamu yàlla lañ mu mel ni itam am na ñetti mandarga yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na foo ko gis rek bokk na ci mandarga yi añaan yooyu dana am solo ñu xam ko ba kenn ku nekk ci nun di ko moytu nee na ba ca jëkk mooy koo xam ne bu la gisee mel ni dalay bëgg a for wan waaw di la wan lu nekkul ci moom waaye soo ko wanee ginnaaw nee na mu jëw la wax ay sikk ci yow safaan bu ne mu wax ko boobu mooy ñaareel bi mandarga bu jëkk bi mooy bu la gisee lim lay wan bu ñaareel bi mooy su la gisul ni muy def te mooy di la jëw ak yàq sab der nee na nag bu ñetteel bi nag mooy mi ngi xaar rek musiba dal ci sa kaw ba mu sant ndokk bég ñenn ñetti mandarga yooyu daal ku mu ne ci yow xamal ne añaan mi ngi ci yow
bokk yi nag añaan bokk na ci li koy andi mooy nit koo xam ne daa jàpp ne lu baax lu ne moom rek moo ko yeyoo te mooy oj bu xam ngeen ne loolu feebar la. am na koo xam ne daraja ju ñuy joxe moom defe na ne moom rek la war a doon lu baax lu ne moom rek la moo tax su ko déggee ci keneen wala mu gis ko ci keneen rek moo daal di am naqar am metit su sañoon it moom rek la ñuy dégg moom bu sañoon kenn du dégg keneen moom rek a baax moo am xam-xam moo jub moo mel nii moo mel naa loolu la bëgg a dégg keneen koo fa teg rek loolu naqari ko bokk yi nag feebar bu ne am na lu koy faj waaye añaan li ko mën a faj mooy fexe ba sa xol sell fexe ba tàggat sa bakkan yar ko ndax loolu faw loo war di def la moo tax nit yu sufiyanke yi daan ko bàyyi xel te mooy yii ay feebar la yoo xam ne xam-xam kese rek mënu koo dindi waaye mu jaahada la laaj mooy xeex ak sa bakkan boo gisee mu def lu ko niru nga daal di koy gaaw tuumaal ko waaye it bokk yi xam ngeen ne bokk na ci gëm yàlla mooy nangu dogalam kon mooy lu yàlla def neex la loolu bokk na ci li mën a saafara añaan ndax lu mu def ci jaamam rek yow na la neex te loolu ci ponki gëm yàlla la bokk ba ca des itam mooy li ñu waxoon sànq mooy foo toll del xool sa bakkan soo ci gisee luy niru lii rek nga xeex ak moom kon mbokk yi moo taxoon imaamul xasan radiallahu anhu nee na nit daal bu amee xel dëgg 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 du iñaane mbokkum doomu aadamaam mbokkum julitam mbokkum deretam ndax nee na li yàllay joxe ñaar yi rekk la benn bi mooy da koo jox nit ki ngir teral ko nee na ku yàlla teral noo koy añaane bi ci des mooy xëy na da ko koo jox ngir natt ko wala leneen moo tax mu jox ko mais nag koo xam ne nag bu ëllëgee sabaram mooy këram kooku it jarul añaane moo tax kenn ku jar añaane amul benn ñu jox ko koo xam ne da koy moye yàlla di ko defee leneen ku ne xam ne fa muy mujj am koo xam ne nag yàllaa ko jox ngir terale ko kooku itam wax dëgg yàlla yéene ko te bëgg ci rek te ñaan mu sax te boo bëggee loola nga ñaan yàlla mi koy joxe moom mu jox la ko mën na laa jox sax lu ko ëpp ndax yàlla la mu yor du jeex yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira defal nu ñu gëm yàlla te sunu mbokki jullit yépp ñu ëmbal leen yiw bañ leen a añaan bañ leen a soxore yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal li Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci jullit ñi te mooy ñu bëggante bañ a añaanante bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo yàlla ndax nee na loolu mooy tax ñu doon ay jullit loolu yàlla na ko yàlla def jéggal na sunu bàkkaar yu jëkk ak yu mujj yépp te nu doon ñoo xam ne fu nu nekk dañuy yàlla nu yàlla def ñuy ñoo xam ne duñu lor benn mbindeefu yàlla waaye itam sunu borom musal nu ci lor mbindeef yi itam yàlla mën na ko yàlla def وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى الإخوة المسلمون إن مما يوجب الحسد العجب والسمعة وهب الجاه واحتقال الخير أو اعتقاد المرء بأنه الوحيد المستحق لكل خير أو لذكر اسمه ويمكن علاج مرض الحسد بسلامة الصدر وتصفية النفس ومجاهدتها والرضا بقضاء الله وقدره وبأخذ النفس باللوم ويقول الإمام الحسن عليه السلام يا ابن آدم لا تحسد أخاك فإن كان الذي أعطاه الله لكرامته عليه فلم تحسد من أكرمه الله وإن كان غير ذلك فلم تحسد من مصيره إلى النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسع ولا تحاصر ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين الصالحين
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة ولتكفني أذى جميع العالمين ولتكفهم أذايا يا رب أمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. wa bi